السلام عليكم سونو موك انترنت ني ستانسي بريس افريك تي في دالين اك جامو سي سين بير ايميسيون بارلمان دي جين كوم نين كاي ديفي تو لي ماردي تاي ناك ني نغي في تي بارسيل زاسيني تيري ايكو خامنا سونو غيسي دي نين كو ورا خامي تاي ناك ني نغي في فاسيني وقتان تي ناويتان اك فيولانس يي ام تي بير ماتشي واي ناك ماي بو ري خاج واي ناك بلا ني كومانسي ما دالي كادو مامادو مو نيو دالي دوغال تيم مامادو ماغ لي نيو السلام عليكم ما ngi tuddu Momadou Camara di secrétaire général AIC Eco ñu ngi leen di nuyu ñun ci turu AIC bi yépp turu supporter yi ak commission supporter bi président supporter yi commission section féminine yépp waaw ñu ngi leen nuyu di leen dalal yeen wa presse Afrique merci beaucoup ci dalal bi alors Momadou nak AIC Eco ak match yi fan ngeen tollu ci phase de poule ngeen tollu wala genn ngeen waaw waaw ñu ngi ci phase de poule ñu ngi ci match de qualification dernier match de poule waaw sunu match bi di ñew il faut ñu am victoire impérativement buñu doré dañuy qualifier mais buñu nilé dañuy top ma dégg ni tay da ngeen waron jouer match waye dañ ko annuler anul waral lolu waaw tay dañu waron jouer match waye dem zone 2 dafa jouer entre Santhi bi ak Galtapé après mo am ay altercation sen koñ mais xex bi améwul stade quoi sen bir koñ la amé am si information yuñ jotta am ñune lacrymogène lañ door mu am ben boy bu ko noy ci la ñaké bakanam ñukoy ñaanal yalla yërem ko xaré ko aljana té di jalé sen famille yëpp diko jalé wa sanji mi ngok yakarna bu ngeen dal di déggé Momadou rek di ngeen am aperçu ci luñ nara waxtané té nak ñu ngi nara waxtané ci violence yi am ci bir match nawétané bu ngeen déggé Momadou ci ay cadeau mo mi ngi xamné demb né zone B n'est-ce pas zone 2 demb ñu ngi doon amal match ba tax xex dal di am fofé ci Galtapé Guédiaway ba am ben xalé bu goor bu ci dal di ñak bakanam ndax né nañ dafa asthmatigone té gaz lacrymogène atunu ko won mu far ci gañu ma dal di jox cadeau président des présidents des AIC n'est-ce pas des supporters tino ma ngi lay nuyu ñu lay fay on la tino président supporter AIC Eco ma ngi supporter yep di nuyal wa bureau bi ñep session féminine ba ñu kenen ku lim da ngay joom alors deg nañ Momadou lum wax sank neena yeen sen match bi ngeen waroon jouer tay dañ ko acc lu waral ñu acc ko moy violence bi dox demb am ci ñaari équipe yu doon jouer xawma yu waroon jouer violence yi ñu nemé ku ci AIC yi ci nawetani ci fan yi ñu toll ana lan mo waral lool oui gaay jamen toll ñu jappé né tam ben règlement de compte ñu tan né ko règlement de compte quoi affaire jeunesse la fo la bu jéxé jéxna quoi Hello, ça va. Je suis rendu au passage 53 à ICI Nek Guédiaway. Je suis un président Bobé. Je suis un défenseur de base passé pour sensibiliser ICI. Mais je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Les policiers comprennent nos ennemis. Nous sommes une, deux, trois, deux, deux, la criminalité. Je suis un homme qui a été calmé. Je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Alors Momadou dal di may joxal sama sister bi micro nuy na la sister tour bi naka la di gessanya di president cellule féminine bu AIC Eco d'accord mingo ko dafa melni AIC du goor ni dongo parce que jigen ñangi ci biir waye bigé ñu ngi waxtane tay violence yi nga xamne day am ci biir nawetane yow en tant que jigen nga nek ci bok ci bureau AIC bi yow tay naka ngay gissé violence yi am ci biir na match nawetane Bon, vraiment, ce qu'on a dit, parce que de base, tu sais, Nawetan, pour follower, pour commenter, rétan, toxicogne, bien affaire, non, non. Mais si on demande à l'égi, violence de si am, vraiment, ce qu'on a dit, parce que dans les dem, l'égi, ça, les jigi, ils nous nient dem, esat. Quand tu vois, d'afflay, ou ça, ma yai, baye, ou ma, ou le nient, ou dem, esat, affaire, non, parce que hehe. Donc, ce qu'on a dit, vraiment, warna mëna nek lo xamantene ñepp war nañ mëna di dem estat ñuy kaf di fo di rétan sans pour autant que kenn merci wala kenn gañu ci affaire yoy non wax deug fa neex yaal ana lan moy indi en bobu dox ci ñaari équipe yu wara jouer ba tax na ay violence ci am gañante di ci am ba nit di ci wara mëna ñak bakanam bon man je pense que xalé ñoo comprendre le sens nawétan lek lolu la parce que tayji mi ngi melni tayji Eco ak Dolé damay jël exemple ñaari AIC parce que ño fi derby boy set ñi nga boy yi nga xamne ño nek Eco dañuy jappé wa Dolé sen ennemi wa Dolé tamit jappé wa Eco sen ennemi xam nga par contre su fekké japp nañ nawétan juste pour fola pour genre loisir la quoi pour vacances jotté ñu daldi kaf foré tan ñew sen koñ affaire yo non
violence aussi am par contre su fekke dañu jël né wa doole suñu ennemi lañ à chaque fois suñu waré jouer ak ñom dañu wara xex ak ñom lolu moy andi violence xam nga mais mën nañ jël nawétane jappé ko comme fou kay xam nga 5 heures bu joté même budul football bi sax goudi bu joté war nañ mëna dajé fenn dal né voilà wa do supporteru doole ak supporteru éco ñoy fi ñu tok waxtaan kafré ñu toñanté affaire yono mais japp nañ né bu ñaari équipe bi comme waré jouer rek instant bobu jamm du am même avant match pendant ba après xex day am ñi dañuy sananté xeer ñi di toj alalu jambour boy di gañu fi amul sens ben instant de fait man je me dis que war nañ mëna sensibiliser boy ñu wax leen que nawétan nekul pour violence pour fola pour ñu xamanté ñu minanté suñu biir joxal ma cadeau bi kima ma daldi am luma ko laaj momit musani cadeau bi ci violence bi am légui ci IC yu ñemnekul peut-être que ñaari koñ yo xamné tali mo leen di séparer wala bok mbéd mo leen di séparer mais ci rayenté li ñu dëkk bu ñu waré football wa lool mom nekul lu ñu rafetlu parce que pour man nawétan kaf foré comme niko bégué waxé la en fait bu fo amatul ci digënté ñaari AIC yu wara dajé rek yakana fofu lu mettre rek mo fu mëna am par exemple comme bigue exemple bu mu jël lég mëna jël xippi ak éco tali mo ñu séparer mais peut-être match bi parfois day am tension dalay tollu fo xamné soit gagner rek ngay gis wala ñak dalay lén ñu tay par exemple éco bu ñëké gagner bu ñëké duwal rek match bi mëna baña yegg xalé yi dañuy xex té supporter yi kenn mënu leen contrôler ku nek ak sa façon ku nek ak sa djuko ku nek ak ni ngoy defé de ce fait pour moi en violence day gaw te police aussi duñ jappalé président supporter parce que buñ déggé tak rek xex am rek ñu sañ lacrimation de ce fait dañuy gëna yok situation buñ xexu ci bi stade buñ génné ci biti dañuy xex mais tamit nga yakkar doguma la mais tamit nga yakkar né police pour nous intervenir lu am solo lay doon ndax man kéré j'ai été témoin sama koñ lo jot na fa am ñu ngi kulo digënté ñaar AIC ciéddo magdan mais ñu ngi li ba auto jamburi fi ñeko fofu sax yépp lañ tass lepp lañ tassaru kër jamburi am ver ñu japp toj mais lo c'est normal police intervenir lo c'est normal suñu match bi mu jor rek ñun doole lañ amone non la démé ño bokku koñ djéggitali mo ñu séparer xexu ñu stade def ñu dara mais ba ñëwé ci koñ bi xam nañ ni fi lañ wara dajé fi lañ xexé ñun ñi dëkk éco suñu kër yi xaj bi yépp dañ ko yak ver yépp dañ ko toj auto jamburi ñu fekkon mu garé ñu toj ko avant pendant après match bi yépp day met xalé xam nañ fu ñuy dajé té ñoy ant de ce fait bo duggé té ñom suñu koñ duñu dugënté da ngay dugg inter 3 par exemple doolé ngi ni éco ngi ni pour ñom pour mu am tension fofu non day met parce que ñoñu dañuy japp ni ñom ño wara gagner match bi de ce fait violence ci nawétan mom du yoon té day metti té day yaq ñu ngi ni ñu suñu match tay dañ ko yaq ndax lan is xex bu amone demba ba mort am donc nawétan da violence war aussi légui mais ñu gis ni violence nawétane yoy wax nga ko né ngeen doolé ak éco tali mo leen séparer ñu gis ni violence bobu day dem ba maire yi sax ak parents yi sax dañuy dem ba diñu dugalé ci game bi ñom da ngay gis nawétane day tax peut-être man ci koñ bi la dëkk mais fé la jouer day tax day am ben animosité bo xamné tay mën nañ né Amina mo yaq match bi mom mo saboté mom mo def li bu xex amé directement dañu attaquer kër ñom Amina ba tax maire yi légui sax dañuy dem ba dugg ci xulo bi légui commencé indi ay haine ci digënté nit yi nga xamné bañ dëkké yag na mais seen doom yu joué nawétan tax na tay djubotu wa lool mom dëgg la par exemple tay bo dëkké fi li joué fenen AIC bi nga dëkk juggé fofu dañuy japp ke yow waro football feulé de ce fait attention bobu aussi da fay am parce que tay boy football bo dëkké éco di football par exemple ben AIC bu nekk ci côté bi ñun ñu dëkk éco dañ mën nañ méré joueur bobu légui buñ méré joueur bobu amna ñu koy défé xam nga après parents dañ suy dëkk muñ su duggé après lool day gëna nekk histoire bu gëna mak de ce fait jamm du am fofu non tank nawet même nawetane bu jéxé sax dañuy gis dañuy jappal en joueur bobu non motax parents di dugg ci biir am bo dëkke fi da ngay gis ku dëkk fi di supporter équipe B ñu dëkk koñ balé dañ koy méré dañ koy jappal en peut-être bu gënné sax ñu def ko dara wala ñu wax ko dara alors que bëgg la rek non la démé alors joxal ma sama frère bi micro bi ma am luma ko laaj parce que yag nga éco n'est-ce pas éco suma gisé ci t-shirt maillot Tima bi ñu ngi ci bind 10 ans alors éco dafa melni suma xalaté moy éco def na 10 ans ci nawétan bi yoy est-ce que éco mësna am ben xet violence bo xamné amna ko ak adversaire peut-être bu police dugg ci ak bam amé won naka la démé won non éco mom je ne pense pas que ni mësna ñoo dugg ci yene violence yi ba police intervenir
ndax ñun mom lañ mujjé jox meilleur supporteru zone Diédioway ndax ñun mom ambiance lañu xamé jamm football bu rafet ambiance lu neex ñibisi motax bu mo dissé tamit violence bi lu ci bari do sax comprendre des fois da ngay tok gis ay do xamné do sax comprendre quoi ci tribune bi ngay tambalé gars dañuy sanni ndox rek police yi ñew teumal lak du musen ñam ñoy yak mat ci police yi la gëna insister parce que mën nga foule bi mën nga ko gérer sans autant que nga ñow rek tirer ci ay lak du musen ñom violence bu gëna am ci nawtan police yi la non mais dogu bala mais quand même tour bi nakala Seydina Ali comment dire eco du jouer 10 ans de motoma was fi 10 ans amul ben altercation ak ben koñ bo xamné ñepp xaj nañ ci non nga des fois masi day am mais comme eco j'ai def violence bu tax ñu adñu wa légui nak ma lool la bëggona xam quoi kéro que ba ngeen amé violence bobu yeen naka ngeen ko dundé yeen eco ak après sen président peut-être président ASC wala njit yi nek ci ASC bi ñom yeen démarche lañu ci doxalé won ba taxna tay peut-être yoy ñoo yépp ngeen bayiko dal di dugg ci fair play bi ba tay ñu jox leen prix bi nga wax sank ñun mo wax deug yalla dafa am ño xam dañu ay mag ñoo ñu jité té ay mag yu conscient chaque jour dañuy waxtaan ak ñun sur non violence bi motax ñun buñu dem essa sax tay ambis ñun dañu am jeunesse bo xamni dañu conscient té dañuy dégglu mag ñi fi mom boy bo ñëw ko ci wax sax né ko arrêtel bu dugg ci li da ngay gis ni day dem arrêté dem tok kon yeneen ASC conscient wuñu kon non si amna ñu conscient mais ñun parce que des fois boy sax su wala déggé kat nga né yeneen ki yeneen seen jeunesse dafa conscient ko ça veut dire que kon doolé bi ngeen di wax ko ñu conscient wuñu non doolé ñom seen équipe ñom la conscient mais ñun suñu bop lañ xam quoi comprendre parce que fi mom des fois boy dañ lay jappal en sax comme que ngalé len bu len xex ñam ñu né la non la motax nga téré len xex bi alors que ñun daño xam bu baax ni xex bu ñuy xex amul jëri football mo ñu boole dañuy gagner té football dafa am lo xamné ñett la mais dafa am match nul am défaite ak victoire bu si mënte am nak dañuy ñëw santé ko yalla rek doxal ma sama grand wi parce que ma ngi gis mo bëgg sif micro yow Seydina Aline mom néna yeen je écho sen jeunesse dafa da ngeen conscientiser kon ça veut dire que doole mo conscient mo amul conscience normal kon ñu xex katé rakaté non avant tout sax xama day nuyu ñëpp xama ba di rafetlu sen téway fi quoi di nuyu ICB bi yëpp ah di ñëw ci sa question bi rek non doole ñu ñom ñoy am rek xama lélé nak du ñak quoi ay cioy ndaw mais bu jéxé wax deug fa neex yalla ñun luñu dundé ñom loolu lañu dundé tay ñun ak ñom ben lañ am jeunesse bu nekk fi mo nekk fa man mi bay lepp ci limay fréquenté doolé la ndax man fi may tok fofu doolé la kon ñun ak ñom ñoyam jugo quoi ñoyam jugo wax deug est-ce que mëss ngeen dajé rak no bañ dajé amul une semaine neexon na rak non neexon no ambiance nañ xam nga amna ay xéxi ndaw xam nga rek mënul ñak derbi ñaar équipe yu jégandé mais amul ay xéxu violent yo xamna tamit xam police am ci yoon non police ñoo atté nañ mais du xex bu graw quoi ndax ñu ñop doole ñoo far police dugg mom comment police mom bu duggé do ay gaz ak mazé attends police mom fu mu dugg mom ba am na fa waxa rek dedet xama tayji moy xam day limu la moy masu bu jeex nit ñi di ñibi du ñaak nga romb ay boy xama ñu sanni la tara xex bu ndaw am xama police ñoo intervenir atté après mu jeex mais du xex bo xamné xex bu graw la wala xex bo xamné dedet non ñu nak ñom ñoo far ñoo bokk nday ñoo bokk bay deug yalla ñoy damalante ñoy ñewalante deug fa neex yalla dañuy dund ak ñom dund bu rafet fi bu fi joge fa la jëm fair play dal mais est ce que nekul and bo xamne bu ngeen andé ni signanté mais bu regroupement amé ku nekk jam park sama ro non même pas xama tayji mam tayji bu neewtaan ñewé mam ku nekk day défendre sa couleur lolou kassé la mais nak mam défendre sa couleur mam du té nga xam bu baax mam li nga wara def ndax tayji mam digënté bi mam maam ngandul bo xamne maam lu ñaaw xajna fi am ta tayji lepp lo fi def lu ñaaw masi ben jour la day jeex tay bu jeexé nit ñi dañ lay koy xolé te tayji ne maam bu gisé neetan maam dafa wara bolé mais waru takalé maam neetan fofu noble la wara doon wax tayji maam vacance motax sax gaay duko organiser mais nit ñi légui dañu def neetan maam duñ ko jëlé deñ quoi te yoy ñun yépp maam mëna ñak nak tayji ko fi gañ ko fi gagne mam ya koy seti ku la fi gagne mo lay seti kon nak dañ xol dum gëna rafété rek ñu koy défé ñun ak doola ñoo farlé dara du fa xew barke señ touba
Bon, avant tout, je vais me présenter. Je suis le capitaine de l'équipe. Je suis le capitaine Aïssé Eko. Voilà. Donc, juste que je voulais souligner tout la violence. Parce que moi, ce que je vois dans les SAD, ça dépasse le cadre sportif. Vraiment. Parce que la violence, il y a un petit terrain. Le sport, moi, ce que je vois, c'est la fraternité.
warul doon lenn lo xamne manam day xajalé sport affaire de noble la dafa wara bolo mais warul xajalé waaw loolu la amone lumay wax ci violence bi aussi tamit damay souligner dara ci li nga wax ci walum parier ak yoy nonu gis nga parier yi peut-être mëna doon sax ño xamne manam ci ICB lañ dëkk mëna ño mëna doon ño xamne hors secteur lañu joggé ñew di parier du coup des fois arbitre bi mëna am lu mu wara siffler siffler wuko juste yow sa xol bon nga dem ci biti sanni ben xeer bobu bu ndaw bobu nonu mëna yak massi bi indi violence bu ko défé ñu né ñaari ICB yu doon football ñoy xeer ku ci nek diko jappé lo xamné amul dal aussi tamit wa zone tamit man violence bu amé ci nawétani ñom tamit amnañ ci pas de responsabilité parce que du coup ren côté arbitrage bi dama gis ni ay arbitre professionnel ren ñewuñu ci nawétane bi quoi je sais pas nak quel est le problème ay arbitre yo xamné ay stagiaire ñoy ñew di arbitrer du coup arbitre yoy nonu duñ am expérience bi des fois ay massive violence day am massa violence day ay massa yo xamne derby day am dalen di dépasser ba duñu xam nu ñuy gérer massa bi dal aussi lool tamit day indi violence voilà dina la laaj parce que né nga sanko ma ko né nga yow yaay capitaine équipe fu ipo yow en tant que capitaine naka ngeen di préparer match bi ñëw bi massa buñu wara jé ñun toujours buñu préparer massa dans le cadre fair play lañuy préparer match une bonne organisation des supporters waxtan ak joueur yi bañ naka ba veille match ñi ñëpp day rassemblé wu ci terrain bi wax ñu ñi préparer match bi suñu itinéraire buñu ko tracé lé nan lay jaar pour dem stade duñ ko téggi non lay jaar dem stade buñ démé ba buntu stade jënd ay billet jox supporter yi supporter yi dugg ñu ñëw supporter seen équipe bu jéxé jéna ñun duñ ton kenn franchement parlé fi organisation da fi am mais bokoléñ ci kon yi nga xamné buñu waré jouer dañuy barricade comme ça doolé du jaar fi non ñun amnañ ay soxla doolé wa doolé tamit amnañ ay soxla fi nawetan la rek mais budul nawetan ñun ñëpp ñoy and ñoy bokku fu ñuy tok ki suluñu ne ko sang usumi suluñu ne ko sang ñun ñi amna ño xamne budul nawetan ñoy bokku terrain di football des fois ay match sélection genre di football ak yoy nonu manam nawetan bolé wuñu voilà d'accord kon yeen suma déggé ci waxi capitaine né moy grand yeen bokoléñ ci nga xamne dañuy barricader koñ comme ça bu éco waré dajé ak doolé eko bu day xey 4h du matin lay yew barricade koñ bi yeup ne doole wiri ñun nekkun ci lolu parce que ñun lolu mënuñu ko def parce que buñ ko defé dañ koy def ñun dëkkal ki tay moy président supporter AIC Eco rakam moy vice président supporter AIC Doole ñoy bokk ben lal buñu fanan kon xam na ñoñu mënuñu barante nan ki du jaar fi wala ke du jaar fi waaw mën na am ci yenen AIC mais ñun waaw yoy mën na am ci yenen koñ mais ñun lool fekkuñu xam la motax fi waaw xam la motax fi ni parcelle unité 1 ba 4 AIC Tiossan mo fi nekkon ñun ñi ñep di wax ak yow ay doom Tiossan lañ Tiossan mo jur Doole mo jur Xipi mo jur Océan mo ñëwaat nekkat Eco kon tay ñun sax suñu mbébét peut-être gaay mënuñu ko wax fi mais mo doon 1 ba 6 ñu am fi ben équipe championnat té yaakar nañ ni ñun li Eco am ni ak ni Eco di doxé comme ni ñaar tal defon ci tank Eco ci tank yoy la nek budé ci cadre violence bi man pour man wa zone façon biñuy organiser war nañ ko mëna xolaat ak façon biñuy communiquer ak policier yi policier tay buñ ñëwé comme lu melni AIC Eco organiser wonañ ben organisation bo xamanteni am nañ mag yo xamanteni buñ né é lo mënti lo doon bëgg def dang koy bayyi tay ku ci melni ay Ousmane Gissé ay Ibrahima Ndiaye ay Cheikh Omar Mbaye ñoñ buñ ñëwon fek supporter Eco ñu mer lu ñu mer buñ leen né bayil dañuy bayyi donc policier warul ñew rek tay ñaari xalé buñ doon xex tay sax ci mbedd bi nga ñew door ben xalé te duggo ci biir kër gi laaj yaayam kan moy yaayam sa dom li la def wala léra def wa kër gi dinañ gën xex ak yow tay ci Eco and nañ and bo xamanteni xamanté bo xamanteni bolo nañ bolo bo xamanteni bo japon sen ben supporter so metul massif du yegg ñom non lañu doxé kon peut-être yow bo ñewon nga wax ak ben mag bobu ñew wax ak kok mu day bayyi lu mi def ñew tok tay ñi ni ñu ngi dox lo xamanteni lu am solo la muy association des 53 présidents supporters ñom dañuy dox ci non violence chaque année dañ ci dox ñom président supporter yu nek Guédiaway 53 AIC la am 53 AIC yep sen président supporter ñom ñu ngi dox ci non violence chaque jour ñom dañuy dégënté chaque jour ñom président supporter am nañ sen groupe WhatsApp ñom duñu xex sen bir donc kon ñom mën nañ def le tout ba kenn baña xex sen bir
boudé boy ndaw yi la ñom ñom neex nañu régler sen cas parce que ñom bo ñëwé wax ak ñom wala nga ñëw menacer len rek dañuy arrière mais boudé mak kenn duko toroxal tay ji ni man suma demone estade ñu japp usumi man di dañ ma japp suma demone estade ñu japp usu diko toroxal diko dor yenn dori metti yi dañ may japp mais tay buñ ñëwon ci estade ñu né président supporter bi yaw ak ben sage ñu ne ko dénoncer ñi nga xamanteni ay perturbateur lañ wala ñi nga xamanteni ay yakatu massa lañ mën nañ leen dénoncer ñu génné leen mais tamit nekul ko xamanteni deful dara dañuy ñëw diko dénoncer mais parfois nawetan dañ lay rax ñun éco tay ma ñëw ci tribune bi éco luma fi dëkk luma fi yag ma gis nit ko xamanteni musumako gis té day taxaw di supporter éco mu lér la ni day dëkk fenen mais day bëgg éco té do xam ku nekk ak intention am kenn ku nekk ak lu mi ñëwé té tamit luñ nan manam ASC yi nga xamanteni ay ASC yu mag lañ comme ay éco wala yenen ASC yi ñom buñuy football day am ño xamni dañuy jog té ñoñu ay yakkat lañ ñoñu amna ci ño xam dañuy sacc amna ci ño xamanteni dañuy simol ñoñu loolu mo leen taxaj jog parce que dañuy profito ci mbolo bu bari bobu xamni ñi massa ciow lañuy football ñun buñu footballé ba paré ki day dajalé bo yépp ñu jël seen benn yoon topat seen itinéraire buñu leen joxone ba ñibisi mais dina am ño xamanteni benen yoon lañuy jël ñoñu ñom dañuy ñi dañuy sol mën nañ sol sa loisir éco ñi sol mën nañ sol loisir adversaire éco bu muy jël mais ñom après ñoy andat doon benn di def seen ñaawteef ci yoon bi lool parfois mënuñu ko kolomotif ASC parce que lool du ASC ñokay def parce que ñi ni seen structure ñom xam lañ xam ñew soutenir seen ASC teug seen asiko mu neex massa bi jeex ñu dox nank ñibi daw ñu ñoo jël meilleur supporter geej way ki lañ ko jox kon xam nga meilleur supporter kuy violence mënuñu ko jox lool mënu nekk ci dañ ñoo gagné final ñu taxaw stade bi fess delu ñu taxaw di tatch suñu jour tatch wa manko jour bobu non ci eulex lañ ñu soko jox suñu trophée kon nga xamanteni éco nekul ASC bu ndaw alors suma la déggé ci say wax mo melni éco ci fair play ngén di dox fair play ngén dox kon tay yow en tant que nga bok ci éco yow tay bo don conscientiser yenen ASC comme sax wax nga ko ban consigne nga len di jox en fait waaw yenen ASC suma len don conscientiser xam len rek la len wax te ASC yep la xay wax nawetan werante bi beurina trop mais ASC yu upp trophée sen gox lan lañ rawé ASC yu upp trophée amul luñ len uppalé sen gox ASC yu upp trophée fi sen gox uppalé wuñ dara ASC yu amul trophée donc nawetan kaf la foré bu jéxé jéxna parce que ñun après ñoy andat il faut ñu xamné manam nawetan bi ñu jëlé ko ci fo kaf foré nawetan kenn rek ci gagné muy jour bi nga xamanteni bëgg nañu xam ko wala parce que nawetan légui daal ma toll fofu recruteur yi dañuy ñëw donc ñun ñoy profito ñun def ko ci fair play bayyi suñu rak yi ñu jaay seen bop ñu mëna am ay club yalla dimbali leen ñu dem suñu ñi nga xamanteni moy ASC yi nga xamanteni parfois dañuy joxe violence wala bañ leen colomotif violence té dunuñu ko ñu gëna conscientiser wat seen supporter xamni nawetan bi ni lu mu neex han lu neexit bi ci biir koñ bi rek la yam après jeexna après yow ñi nga gagné won ñoon ngay andatal yaakar na rafet nga ma jox sama grand bi mujjé ñew mu wax ñu tour bi ak ban rôle ngay jouer ci ASC bi waaw salam alaykoum ma ngi nuyu bon di len dalal may tudd Pape Samba Sarr man may trésorier ASC ko waaw xamna dama ñew nak en cours de route quoi parce que bama yow bo fek ma ngi quitté Diamna Diop ñew expliquer won nak depuis sank yi mo tax expliquer won nam tout ci débat bi ñu na fek nak mo camarade di wax ko am solo té luma à chaque fois rek man mo camarade fu mu daanalé fofu tout lay téré quoi parce que xamna ni tamit ñun ku ñu xam deug xamni do ñu xamé ci yenn yi quoi deug fa la mën na ni luy révolutionner nawetan ci lañuy dox ñun ci aspect yépp nak aspect éthique aspect déontologie aspect lépp ren fukki at lañuy fété fukki at ta kune éco 10 ans la bo ko ni éco 10 ans la da nga yaakaar éco 50 ans la te pourtant fukki at kessé lañu door am ren lu ko lindu tour bop non manam moy ci aspect yépp d'abord ci cadre esthétique bo duggé sa da nga xamné éco bi football da fay feñ ci cadre esthétique ci cadre décoration ci cadre ambiance ci cadre yépp mais aussi luma waxone ci ben radio de la place lay waxara à chaque fois tay boy xol violence bi nawetan man parce que ni ko tamit des fois il faudrait pas concevoir la face quoi dañuy waxante deug violence bu une nawetan bu am ci nawetan la majeure partie c'est due à nit ñuy kat yi ñoo indi ñoo yaq nawetan bi parier ñoo yaq nawetan bu ñëk da nga nan dem nawetan andak sa papa andak sa yaay andak sa njabot yor sa jabar wala yor say dom yobaluñ ci en match jeex ñu ñibi mais carte cadeau ñoo yaq nawetan bi
xam aduna na buñuy di buñu am ñomte waru ñu ko neubante dañu wara waxante deug ni ko yaaké tay man muma xey tay ma dajalé tay am sama ben 1 million sama ben 2 million té ko ci marché bi ñu gagne équipe bi tay fuma ñëké mo ci moy dirigeant la ñëk saga saga supporter yi saga kini saga arbitre bi xex am té légui boy xol légui bu ñëk man rivalité da na am derby am ñaari équipe bi yo am té ñoo jégué ñu xex mais légui ay xex yu rayanté mo am légui xexam ay jassi day génn manam ké combat mortel mo am ay mortal combat la gaay def ci digg mbéd bi mais lol c'est lol dafa excessif quoi deug fa la lol dirigeant duñ ko def supporter duñ ko def parce que ñoñu bëgg bëgg lañuy démé mais bu dé man tay ma nek carte carte tay j'agis en chef d'entreprise quoi sama xaliss bop la yor dama ko investir fenn mo investir fenn légui dama obligé ké mu am dara da nga nek un dirigeant nga gis ben carte carte bu rom saga la nday mais dako mais j'en suis sûr que vous n'êtes blancholène comme neige il y a des parieurs au sein de l'équipe ak on sait du quartier bu len tok fi di sang sen bop sak ba tay ngi sang sen bop ma bay len ci non mais sérieux len mom dina la ko wax nga dekk ko parce que xam nga aduna nit ku nek da ngay wax sa akula tala ngay wax quoi ñun gut bari nañ bari jonté mënu ñu maîtriser ñep waxal sa akula tala la parce que nit ku nek sa bambel nga taxaw quoi bari nañ xétu bari bam tay mënu ñu maîtriser ñep mais mën na né man dirigeant doun carte supporter doun carte muso len am ben incident bo xamne indi na violence te liko waral moy parier te ki parier ci yene la bok ngeen sanko sutura mu indi non lol ñemewuko sax parce que on est xol gis nga on est très très bien structuré ayse geunu bu cadre structuration ayse geunu ci cadre la structuration structure rek mam ñun bañ nako bo nek suñu bi ñemew lol ñemew xalatoko sax xalatoko quoi parce que ñu amnañ assez de charge ñun tay mëna né on faire partie des rares AIC yi nga xamné tay yaakaaro ñu ci suñu doolé bop lañu yaakaar AIC dañu vanté ni ben nit mo yor AIC bi fi watal wëreul fu la neex c'est ñeu ak yeen yow en tant que trésorier comment naka ngay gérer caisse bi ak dépenses ak regroupement yak yoyu non ba amul ay duggal fi génné di bind sans reçu gaay nak ñëméw ñuma gis nga laaj mamour camara bi xamna ci dara man pour xaliss meuna gël tout un problème mala lañ may reprocher parce que je suis comptable de métier mom avant affaire de nawetan man je suis comptable de métier donc man xamna fu nu xaliss wara gën ak nu xaliss wara gënné mais avant tout dañuy ñëkke ci nu indi xaliss bi moy ñun ñoy yor AIC bi gis nga jeune yi nga gis fi ni yépp ñoy yor AIC bi day nga ñom dañuy football fi AIC tu ñu yakkar dara ki mo suñu capitaine mo ngi ni taxaw pour dañuy football ngir bëgg mais du football ngir xaliss legui nak football bi manam bo xol homme d'affaires ñoo ko yaq mo ngi AIC ci beuri ñi seen président parce que c'est des milliardaires ñi seen président parce que c'est ay changer état la ñor ñi seen président peut-être li ak li ñun fi amul lool amu fi echo suma la déggé kon echo rattaché wul ak ben homme politique parce que gis nañ ay AIC yo xamné homme politique mo nek seen ginnaw personnage politique bu fi nek Jack Tall mo suñu président dañ koy remercier sa dañ koy nuyu de passage diko remercier ngir lu muy def ci AIC bi wax deug fa yalla ñun heure buñu musuñu xam lu maye du jar ku waxal ak sa akula tala musuñu xam lu maye du jar chaque match dañuy ñaw maye bessol ko torol c'est grâce à lui ñun musuñu xam peut-être tay lu metti ben baye tala mo fi nek ben mo camara ben gaay nga xamne gaay japp man gaay ice bi da leena jaral ay tino yi match day jor gaay ku nek ñew veille match ñu ni carrément ice bi solo na 1 million buñu bala ñuy bala jour match bi lool da fay mat lolu luñu ko may moy poids démographique ak xam bëgg ak xam gaay li lu AIC bi di xaar ci ñom lolu moñu may chance bobu nonu tay wër na bëri na ci AIC am tane nga am ben bailleur bo am tane day xey yor ben 10 millions teko table pour nawetan ñu lo bu ñu amone phase nationale lañu indi fi ni buñ amone ben nit comme day xey 2 millions tane mu ñëw ni baye tala 10 millions ngi ni ba baye tala récupérer 10 millions tek gëna ben 5 millions ni li pour joueur yi la non bu ba ken waxatul fi dañuy rom état bi yépp ñun ñak moñu prêt moñu yobé yenn dund yu sama grand dam luma ko bëgg laaj joxal mako micro bi suma déggé tay ñun annulé nañ seen match bi tay defna Okdaf n'est-ce pas mo annulé wala kan mo annulé wala préfet la zone mo annulé genre bu violence amé ba zone di annulé ay match wala ñu suspendre carrément nawétani ñaari équipe yu waral yu indi violence ko ñom yenn sanction lañuy tek ci seen kaw lolu nak man mo wax deug yalla sama xam maam du yegg fofu ndax tay amna ci ño xamne ñom ño wara top lolu xeyna ñom maam dañ ko top quoi ñom ko en tant que AIC ken musu leena sanctionner ci ay affaire de violence ankay ba ankay sanctionner nañu 2019 vous n'êtes pas
vous n'êtes pas blanche comme neige man xamone nako parce que yeen depuis le début fi ngeen tok di savoner sen bop di tag sen bop mais yeen xama tayji doomu adama ta mëno fi nek ci aduna bi ngeneu muso djum yow mëno fi nek ci aduna bi ngeneu muso djum ñu no ay xexi ndaw la won rek ñu agnu ci xama amande ñat lañ leen amande no amande ba jappatuma ko na mais adno nañu ah 900 mila até adon nañu mom deug yalla mais après dañu bal xamna ñun maam liñu def ni maam du suñu jikko 100000 francs mo len mak ngeen ak bri ngeen da ngeen blanche comme neul arrêté len ben affaire maam ego tayji maam buñ ko topé ci yeen yi rek xamal ni ñi nga xamni juddou wuñu ci dëkk bi maggé wuñu ci dëkk bi maam xamuñu réalité dëkk bi bëgg maam bëgg ay sé bi ñu ñuy yobé détail yépp ak ego dafa yaatu maam da tayji ñepp koy bëggé tay da ngay gis nit ko xamné mu ngi dëkk Guédé Waay ci biir ñëw di supporter ego dëgg la 2019 ma aj nañu mais xëy na ñen dañoo jumoon ñu aj ñu luma ci mëna xam moy vous n'êtes pas comme policier li ñuy def mass ego yi ñom lutax dañ ko def yéne mass ego bi jé dañuy jël plus de 250 policiers indi ko tapal ego lo xamné nekkul ci ego comme man ni chaque mass ego damay sonu chaque instant police damay wo dima convoquer dima wax ni sensible sen boy mais benen équipe bisé da ngay gis policier dañuy new mais ego bisé dañuy jël policier yo parce que est ce que nekul ay nit ay ngeen non duñ nit ay sa maam yalla may nañu population bo xamné dañu bari car machallah mais li def ego nañu wara def yeneen équipe yow en tant que président tay soy préparer match nga wara dem match ak and ak supporter yi nak ngay sensibiliser supporter ba buñ démé ñu régler jouer ci jamm ñibi ci jamm non mom da yalla da def mëna boy ño form mom sak massaay suñu jëm mass bo xamné mass deur damay dem koñ bu nekk jël boy waxtaanal ñom waxtaanal su ko délé mom mass bu jëlé duma son di nuyuwale sama ultra yi japp nañ ci liggéey bo wal légui sak jour sa bi ñu amé mass dañuy waxal boy sensibiliser mo tax ñun violence ren gisaguñ ben violence ñun mais mënul ñak ñu am ben match bo xamné ay boy dañ lay sonon duggal la ci ay problème yo xamné dina indi violence non comme lu wax rek du grand frère quoi c'est rakay la xam nga tay mu nga rom boy bu ndaw mu jégué jégué ben équipe adversaire mu rom Moussa ko yow su ko délé yow do bëgg ñu la wax dañ koy jëma protéger ñun ñoy wax ñun président supporter ñoo wara waxa suñu rakay jamais ñu tolni limay wax rek magi xéxatu ñu boy ñoy xéx tay bo jëlé boy maîtriser ko ne ko double def lé du débatté li d'accord ñu jox sama grand bi mujjé ñew mu dal di sanni cadeau ma ci libé donté temps bi xotna ñu mais quand même nga dal di sadi sa cadeau ci tembe tour bi assalamu alaykum ma ngi tuddu Baye Tall Thiongan nek président commission sportive AC Eco ma ngi leen di nuyu bu baax baax di nuyu wa Press TV di rafetlu sen téway ci quartier bi ñew ngeen koñ bi nga xamné ni fi lañ wara waxtané no violence lutax mané fi lañ wara waxtané no violence parce que ci département Guédé Waay lañ nek commune golf bu ñuy wax trophée fair play AC Eco lañ ko mujjé décerner ci département bi ñu nek kon tay suñuy wax ci no violence ñew ngeen fuñ ko wara waxtané lutax mané ñew neen fuñ ko wara waxtané tamit benen anam la moy nawétanu Guédé Waay dafa yaq won AC bi di AC Eco moko défarat waaw mo défarat nawétanu Guédé Waay ci walum supporter waaw mën nañ 2013 dañ ñëw ci zone bi yagul mais depuis 2013 ba légui amul ben année bo xamné ni supporter AC Eco bu ñëw du une innovation bu bess tak waaw ñun nak violence dinañ xex ñun dinañ xex parce que moy musuñu togn kenn AC Eco musul fekk nit togn ko mais nak mënuñu la ay nit la ay nit kasse la ñun ñëpp té tamit violence nekul lo xamné ni xam nga dañ koy rafetlu mais tay kuñu fekk nga tok buñ la doré dora la sa di nga fayu waaw mais nekul lo xamné ni tamit dañ koy rafetlu quoi di lancer wat appel lek population Guédé Waay bi parce que tay li ni am ni ci département bi muy suspension nawétanu Guédé Waay bi nekul lo xamné dañ koy rafetlu ci acteur nawétani parce que da fay délo football bi ginnaw tay bo xolé Guédé Waay dafa nek football bi nawétan sax la dafa nek ben domaine bo xamné ni day promouvoir ay joueurs yu bari mais nawétan mo commencé yaaku ndax bo xolé bu ñëk bañ koy créer lan la woon élève dañ doon jang ba vacances ñu may leen temps au loisir élève bi sax ñu doon football nawétan autant mais légui bo xolé da ngay gis ben nit bu am xaalisam ñëw dugg ci ay koñ jënd ay joueurs ñëw indi sen koñ xam nga té tamit
comme man suñu koñ buñu amul ay joueur yu bax wala ñu am ay joueur yu dëkk ci koñ bi benen koñ riverain buñu dëkkal ñom am ben way bu fa am xaar dem jënd ay joueur yu bari ñu wara football match mu leneen tay buñu tégon suñu doom ko ñom ñu tek seen doom ko ñun ñoo leen mën yoy yeb day ni ay rankin man suma sañon nawetan bi lañuy moderniser wat waaw man parce que violence dama né wa zone ñom ñokoy ñëkke mënu ñu bo gagné trophée ñu jox la 300 wala 500 000 té yow ngay football 8 matchs wala 9 matchs yo xamné chaque match di nga dépenser minimum 500 000 francs té bo gagné trophée nawetan duñ la jox 500 000 wa zone moy ñi teunk équipe yi football si par secteur quoi par zone la zone bu ci nek da fay am président zone am bureau ñom ñoy ñun suñu zone 15 IC mo fa nek wa département Orecaf Guédiaway bo xolé am 53 IC tay man suma nekkon président Orecaf 53 IC mu naani tay éco doole biñu dajanté rek mu naani chance lay doon chance mais dañ koy tass zone yépp lañu wara tass Guédiaway parce que mënu ñu nek man ak ki ñu bokk ben école doon jangando magando defano lepp mu dekk koñ bi ma dekk koñ be nawetan jot ñu wara tassante xam nga luñu xamanté suñu rak buñu xex man ak mom dañ ciy dugg tay buñ doon footballal ñun ak wa ñi dekk bir Guédiaway ci biir biir xam nga do am violence star rek lañuy tassante football bu match bi jexé dañuy ñibi té budé aspect football sportif rek mo taxo jog nawétan war nañ ko wara mëna changer xol lu ko jëmalé kanam ko yakarna ni message bi jall na ek ñu ngi rafetlu bu baax kaddu yi ñu jox sama grand mu dal sanni ci touti ñu bu ko défé ñu dal tej émission bi mu melni wala nga daw micro bi wa ñu jox ko kon mu wax le mot de la fin dal di sensibiliser wat gaay wax len que ni kafo ré la rek et que après lo metti buñu xeyaté suñu yaay ñoy andat dal dem marché té bu metté aussi bala buñu yuko bala kenn ñew ñuñ dëkkal ñoy ñew bu paré wa lolu amna dañuy lancer wat appel rek xam nga ci ñëpp muy ñun ak yeen IC ñu tim yëpp ñu xamni mom li kaf la foré ñu meutu bu baakha baax xam maam sen de violence yi gis mom ken rafetlu ko ndax tay ji maam ku ci gañu sama rak la wala rak kenen ak kenen te tay ji ñoko yob hôpital kon ñu meutu bu baax te xamne newetan fo la rek kafré xam bo gagné tamit maam do am une semaine nga faté gok xam ba ñu ne ci leneen kon ñu xam ba nañ ci dem ak suñu conscience tranquille dal nañ ci dem ak suñu conscience tranquille te xamne li maam lu wara boré la maam te waru lu wara boré waru takalé dal xam ba di lancer wat ben appel rek muy autorité yi nga xamne ñu ngi dëkk suñu biir IC Eco ba ñu tek loxo IC bu baax ba ta xamne IC bi maam ay jeune yi conscient ñoko téy maam ay xalé yu maam ñu am ambition am ta tay ji lélé dañuy am problème xam maam financièrement dañuy am problème am par rapport ak maam suñu IC yi maam yu sék donte nak xam maam ay jambaré fi né xam ñu ngi maam ñu ngi jël suñu 1000 francs suñu témèr maam di def buñ mën ngir IC bi am doolé mais ñi nga xamne yalla denk na len teranga maam ñu dëkk ci biir IC bi maam nañu gess wat IC bu baax am nañu gess wat IC bu baax ta xamne nit maam amul lool dëkk wayam maam te tay ji diw baax na nañu laaj ba xam maam ba xam mbokk ye ko wax mbokk yi nak moy ñim dëkkal maam kon nañ ci bayyi xel bu baax ñu gess wat IC bi message bi jall na tay nak li leen lay indi lon ci parlement des jeunes di jaajeufal wa eco bu baax ci tertu biñu tertu tay ak temps biñu am pour tok waxtaan ak ñun donte nak nek di blanchir sen bop lañu def jeté ay fleurs sen bop waye benen yoy dañ organiser benn bo xamné confrontation lay doon doole tok eco tok ñu xol ba xam wa eco liñ ñi wax deug la am dañuy na ñu leen di jox dik dajé mardi prochain encore ci benen numéro ak benen koñ